Yeesu faj na ku làggi. Bi ay fan weesoo Yeesu dellu si dëkku Kapernawum mu siiw ne mu ngi ci kër gi. noonu nit ñu bari dajaloo fa ba kenn amatul foo taxaw du ci bunt bi sax te Yeesu di leen yéggal kàddu gi. noonu am ñu ko indil ku yaramam wépp làggi. 4 nit jàppoo ko waaye mënuñu ko jege ndax mbooloo mi. kon ñu daldi teggi kaw kër gi di bëtt fa tiim bërëb ba Yeesu nekk daldi yor basang ga làggi ba tëdd. bi Yeesu gisee seen gëm mu ne làggi ba, sama waay baal nañu la say bàkkaar. fekk ay xutbakat toog fa ñu di werante ci seen xel naan, kii kan la ba sañ a wax lii? mi ngi sosal yàlla. ana ku mën a baale bàkkaar yi ku dul yàlla dong? waaye Yeesu yéeg ci xelam li ñuy werante ci seen biir ne leen, lu tax ngeen di werante nii ci seen xel yi? lan moo gën a yomb, ma wax ku làggi kii baal nañu la say bàkkaar, walla ma wax ko jógal jël sa basang tey dox? waaye xam leen ne doomu nit ki am na ci àddina sañ-sañu baale bàkkaar yi. ci kaw loolu mu ne làggi ba, maa ngi la koy sant, jógal jël sa basang te nga ñibbi. ca saasa mu jël basangam te génn fa kanamu ñépp. noonu ñépp waaru di màggal yàlla naan, lu mel ni lii mësuñu koo gis. Yeesu woo na Lewi. gannaaw loolu Yeesu génnaat aw booru dex ga, mbooloo mépp di ñëw ci moom mu di leen di jàngal. bi Yeesu di romb mu gis ku ñuy wax Lewi doomu Alfe toog ca duti ba. Yeesu ne ko, kaay topp ci man. mu jóg daldi topp ci moom. bi loolu amee Yeesu ak i taalibeem di lekk ci kër Lewi, fekk ay jutikat ak ay borom bàkkaar yu bari di lekkandoo ak ñoom, ndaxte ñu bari ci ñoom a ko toppoon. waaye xutbakat yi bokk ci farisen yi bi ñu gisee ne dafa bokk lekk ak juutikat yi ak ay borom bàkkaar, ñu daldi laaj taalibe yi, lu tax muy lekkandoo ak ay juutikat ak ay borom bàkkaar? noonu Yeesu dégg ko mu ne leen, ñi wër soxlawuñu fajkat, ñi wéradi ñoo ko soxla. ñëwuma woo ñi jub waaye bàkkaarkat yi lay woo. ndax warees na woor? taalibe Yaxya nag ak farisen yi daan nañu woor. ñu ñëw nag fi Yeesu ne ko, lu tax taalibe Yaxya yi ak yu farisen yi di woor te say taalibe duñu woor? Yeesu ne leen, ndax ga ñi ñëw ci céet dinañu woor fekk borom céet gi ànd ak ñoom? duñu woor li fekk borom céet ga ngi ànd ak ñoom. waaye bés yaa ngi ñëw yu ñu jële borom céet gi, bés boobu nag dinañu woor. kenn du dàq mbubb mu màggat ak sekkit wu bees, ndaxte sekkit wi day ñoddi mbubb mi te xottiku bi gën a yaatu. te kenn du def biiñ bu bees ci mbuusi der yu màggat, lu ko moy biiñ bi day toj mbuus yi ba mbuus yi yàqu biiñ bi tuuru. waaye biiñ bu bees ci mbuus yu bees lañu koy def. Yeesu nee na mooy borom bésub noflaay bi. amoon na benn bésub noflaay Yeesu jaar ci tool yu ñor. bi ñuy dem nag ay taalibe daldi fàkk ay gub. noonu farisen ne Yeesu, gisal lu tax say taalibe di def lu jàdduwul ci bésub noflaay bi? Yeesu na leen, ndax jàngu leen la Daawuda defoon ba mu amee soxla te xiif, moom ak ña mu àndaloon? xanaa yegu leen li amoon ci bési Abiyataar salxalkat bu mag bi, ni Daawuda duggee woon ca kër yàlla ga lekk mburu ya ñu teewal ca kanam yàlla jox ci yi ña mu àndaloon, fekk jàdduwul kenn lekk ko ku dul salxalkat. Yeesu dellu ne leen, yàlla sàkkul nit ngir bésub noflaay bi, waaye sàkk na bésub noflaay ngir nit. noonu doomu nit ki mooy borom bésub noflaay bi.